محمد سليمان بذربي أمزيادي كيما تقول زمامي رزيادي محمد سليمان. jërë ngeen jëf njàng mi am na solo lool am na taalibe yaru na yal na leen Serigne Touba fay yal na leen Serigne Touba sàmm taxawu leen yoon bii ngeen jël te muy yoonu dëgg yàlla na ngeen ci sax te yàlla bu leen seytaane mën ci dara yàlla ngeen ci dajeek ngërëmal borom Touba ci saayir ak ci baatin ñi ngi santaat mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax santaat nañu mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax di leen seereel ni am nañu cant ci yéen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye fu mu yem moom amu ko ci seen taxawaay ci seen teewaay ak jëmmal ji ngeen jëmmal bés bii nga xamante ni da di bés bu rëy ci ñun waa Daara Mawahibou Nafih kon santaat nañ leen bu baax a baax a baax a baax di leen dolli ñaanal may leeral ab mbir mu nga xamante ne dama koy dagaan ci murit bu ne di ko dagaan ngir jëmmi Serigne Touba képp ngir jëmmi Serigne Touba dong moo tax ma koy ñaan di sunu jëwriñ di suñu mbokk taalibe Serigne Touré mii nga xamante ne ni saa borom da ko defal mu am tawféex di góorgóorlu ci wàllum média di jàppale murit yi waaye di ci liggéeyal Serigne Touba mu ci xar tànk tubéyam nag ndax yombul ci jamono ju ñu ne ku xewle nit ki teewal la te joxoo ko ñaar dërëm joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan mu dogg ay yiteem nekkal la ci sa bés jël ay matériel am def ko ci kon kooku wax dëgg fa la jar naa jàppale kooku murit la te mooy Serigne mii toog Serigne Touré yor li nga xamante ne ni da di média tuddee ko Madina TV kon may dagaan ci murit bu nekk rek ngir jëmmi borom Touba boo amee connexion nga dugg ci YouTube bi nga abonné ndax damaa jàpp ni bu ñu nekkee ay murit wala boog bëgg doon ay taalibe Serigne Touba gis suñu mbokk taalibe bu yëngu ci lu nga xamante ne day jëmmal liggéeyal Serigne Touba ñun dañ kaa war a jàppale kon nañ ko fexe jàppale ngir jëmmi borom Touba nañu dugg ci YouTube bi partagé naa lien bi ci groupe bi na ci ñëpp dugg abonné ci ndax yu mel ni daa dara jàppale daal daa dara sóobu ndax day yaatal liggéey bi kon maa ngi koy dagaan ci murit bu ne Serigne ñi ngi lay seeral ni mbooloo bi cant nañ la cant bu kawe xanaa ki nga xamante ne mooy jëwriñu daara ji di jëwriñ Ibrahima Diop mi ngi nii toog mënuñoo yëkkati ay kàddu ci kawam dañoo xaw a ñàkk taali bi rek xanaa dañ koy jox kàddu yi rek moom mu yëkkati jotaay bi jëwriñ bismillah. asalaamaaleykum maa ngi ziar mbokki taalibe yëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen gën a dolli cant rek di gën a dolli cant rek suñu diggante ak yéen waa daara Nuuru Daarayni ak mbooleem daara boo xam te jaar na fi rek barkelu ci bés bi sëriñ daa baax rek di wax rek waaye moom mooy sama jëwriñ te jëwriñ la ci daara ji man moom duma ci dara waaye li sabab bés bi comme ni ma ko waxee sànq rek liggéeyal sëriñ bi la waaye waajal li nga xamante ne ci moom lañ jëm muy 18 safar di suñu bis di suñu lépp di suñu fàggu teefu tey ak ëllëg te loolu ki ñu ko fàggul mooy Serigne Touba ngir lott gi mu lott ne lott na moom kese ngir sant yàlla suñu borom waaye da ko waxee noonu rek ci mbaaxam waaye sëriñ bi moom kese bu doxaloon bésam bi rek matee na sëkk waaye bëgg ñoo dimbali bëggal ñu njëriñu tey ak ëllëg kese moo tax mu boole ñu ci bésam bi ne képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la dikkal santale ma suñu borom ci sama bis bi
nga xam ne fi nattu yi tàmbalee moom foofu lay sante foofu la dogee sant suñu borom li gën a jafe nag si nitu yàlla yi waaye moom li tax mu wuteeg yeneen nitu yàlla yi suñu borom moo ko fàggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax raama rasulillahi min ilahi kaw nii xaddimuhu wa abdallahi kon yaakaar naa loolu leer na nañ waaye dañuy gën a santaat bu baax rek comme ni ko Mbàkke ni mu ko waxee sànq ñu góorgóorlu suñu kéem kàttan si liggéeyal sëriñ bi waaye ñu góorgóorlu suñu kéem kàttan si jaamu yàlla boole kook topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la ñu sëriñ bi bàyyal te foofu rek la ñu woo tamit te yaakaar naa bés bii nga xamante ne mooy bésu màggal gi foofu rek la ko woote jàng alxuraan xasida ak julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam togg ay xéwal joxe ko nga xam ne cant bokk na si jaamu yàlla yi gën a mag ndax suñu borom sax si alxuraan dane laa in shakartu laa zidanakum ku sant ñu dolli la ndëgëm yàlla moo wax loolu noonu nag te sëriñ bi woo ñu foofu kon nañu xam ne lépp lu ñu si def suñu borom dolli ñu waaw kon nañ ko waajal bu baax tey delluwaat di sant suñu mbokki taalibe yii di waa Nuuru Daarayni ñi ngi leen di sant boo xamante ne daal amul fu mu yem rawatina kuréel bii nga xamante ne moo tëj bés bi man de dangeen maa yóbbu fu sore ndax maa ngi koy wax sëriñ rek sànq nekk seen Matlabul Fawzayni bi dimb daanaka mën naa ne moo nekkoon sama guddaaju sama biir néeg laa ko toog di ko déglu kon maa ngi leen di sant bu baax a baax te di leen soññ sama bopp bu baax te sama bopp laa si jiital nag xaside yi noo leen ko mënee jàpp góorgóorlu si dana gën a baax ndax mooy njariñu tey ak ëllëg te mooy yóbbu nit fa nga xamante ne moom la suñu borom bëgg te li suñu borom bëgg ci jaam bi du lenn mooy njub rek te alxuraan ba mu ak ni mu toll yépp benn baat rek a ci am solo muy hudan njub rek te yaakaar naa sëriñ bi woo nañu foofu ci tasawudu sixaar waaw kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax maa ngi ciy soññ sama bopp te di leen soññ bu baax tey jéggalu ci guddal bi di sant tamit sëriñ Touré mi nga xamante ne moom lañ bokkal liggéey moom lépp luñ ñaanal suñu bopp rek ñaanal war nañ ko ñaanal te luñ ko ñaanal rek mel na ni ñaanal nañ ko suñu bopp ndax li muy defu ko ci wàllu zahir waaye daf ko jëmale ci liggéeyal sëriñ bi muy dana fexe daara bu nekk ak fu mu mënti nekk mu fekk la fa jël ci yow ay vidéo ak mbooleem loo xamante ne dana jariñ yoon wi rek mu def ko ci page am boobu kon li sëriñ wax noonu dama koy dëggal bu baax kon képp koo xamante ne rek ni ma koy waxee ci groupe daara ji noonu laa koy waxee fii képp koo xamante ne yaa ngi ci ab daara te fasante kóllëre ak sëriñ maanaam na nga dugg ci page am boobu noonu abonné ndax tuddeewu ko dara lu dul sëñ Mbàkke Medina rek Medina TV rek la ko tuddee te dañuy ñaan yàlla suñu borom mu dem ba doon ay télé waxuma benn télé de ay télé laa wax ndax sëñ Tuubaa amee na lépp mate na lépp te lépp a ngi ci moom moo tax suñu digganteek moom di ko ñaan saa su ne buñ ko yamale fi suñu bët yam dañ koy sànni fu sori ndax murit day bari mbëbét lool waaye saa su nekk rek lu taxaw ci kanamam rek da koy fàdd mu jàll loolu lañ ma jàngal lu taxaw sama kanam ma jaar ci jàll te loolu dama koy laabirewaat sama mbokk taal bi yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax sëriñ ñi ngi lay sant bu baax a baax ñun ak yow ñoo bokk liggéey ñun bu ñu la santee rek mi ngi neen ni sant nañ suñu bopp te dañuy wax ne saabu du fóot boppam kon ñi ngi jégalu ci kàddu yu baax sëriñ daa baax rek waaye moom mënoon na tënk jotaay bi yëpp ñi ngi jégalu bu baax a baax Muhammad Suleymaan bi zarbi amaziyaji hayma taqul azimami raziyadi
Muhammad Suleymaan bi zarfi